بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يسار نصبا مباركا يقين عذابه سميتها جانبة الواهب في آجل سميتها جانبة الواهب في آجل كعاجل لراهب قد انصرفت للمراد خائلا ما سبعي بايتا خائلا صلى عليه وسلم تسليما لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك راجي بين يديك على أكمل خلقي يديك خائلا يا ليتني كنت مطواع الجليل فتن ولم يكن كالكلي إلى الهتاب لكن ولم أمن للهوى فاليوم قلت أستغفر الله تعالى بعد الخاترين أستغفر الله تعالى بعد الخاترين إنسل وجل الضلا فقلت مستغفرا والله ساترنا أستغفر الله جل الله قانخنا أستغفر الله جل الله قانخنا باري البرايا ومحيي الأعظم الرمم وهو الرحيم الذي ما ضال سائخنا لما نفوز به والظلم يخلا هلا نتوب للغفار فاتنا جل الله رازقنا استغفر الله جل الله رازقنا المنهم المفضل الموصوف بالكرم هل تعلمون بأن الله ناصرنا هل تعلمون بأن الله ناصرنا هل تعلمون بأن الله ناصرنا غدا كما هو للأهوال ياسرنا فكلكم فليقل خوفا لباعثنا أستغفر جل الله باعثنا استغفر الله جل الله باعثنا اليوم مزدعم الأملاك والأمم اليوم مزدعم الأملاك والأمم توبوا إلى الله واعتادوا ولا تفتن توس قلوبكما قومي مكاسفة فكلنا فليتب يرجو مسادفة استغفر الله أنها فتنة مما ذكرت من الأجراس والقسم الحمد لله لما قد غداوت من بعد ما كنت فقر وزادرني حمدا يكافي مزيدا منه في العصر ثم الصلاة على المختار من مقدر خير البرية من باك ومبتسم خير البرية من باك ومبتسم خير البرية من باك ومبتسم اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت
خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والجبروت سبحان حي الذي لا يموت سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورداء نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين déglu leen may leen mbooleem murid yi déglu leen may leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yeen mbooleem murid yi déglu leen may leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yeen li may nelaw du tee ma yeete li may gëlëm du tee ma woot amaana kuy nelaw lu ngir reer waaye bu defee te dootul yandoor bu leen di fàtte yàlla ak dogal ya ak atte ya ak sañ-sañ ya ak buggal ya kattan gu ànd ak coobareem ci lay jëf loo gis mu xew mbindeef manul sañul lëf dogal baam day lëkkaloo ki xew ngir kul gisul war naa la ko ki sew te yàlla doo ko gis ba xam la muy def loo xeji buur bi làq lépp ku gën a xejee gën a gis na toog ku jege fey bàyyi gën a gis tiisam yam te yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir darajaal ko mbaate mooy ku muy baal la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xayma te bala laa woonu ba jox la mbir yaa nga mun yenam ba aw ca tànki mbëre la nabluwannakum li saabiriina hasiban naasu lil kaasibiina moom lañ waxoon xutba ya Allah daale moom lañ waxoon yónneel ya la daale ak xutbu yaak wàllu yaak lawtaad ya waxaala xutbu lawliyal makiyu radiya anhu llahu wal makiyu waxaala xutbu lawliyal makiyu radiya anhu llahu wal makiyu wa fil hadiisi in ahabba allahu baydahu bi nubatin tallahu faysuma yasabati وعيثما بارتدى استفهام البلاء ليس له ميزان وليس ينسل له ديوان déglu ma wax la daloon yeneen yaam ak saaba yaam wàllu yaa xejjam yaam soo xalamee mbir ya amoon ca baawan mbiram sëriñ gaawaan woyof ci baatin seetal borom mun nga ñu naa ayoo baam sax yaa ko daa xëccoo duwat ni ko ba te teewu ko sant di wax alhamdu moo tax ba yàlla naa ko ni mal abdu seetal ma daan yàlla ma daanu cib teen ñu boole ko ki gaynde yeewu ko ci ceen gaynde ya faf di mar yaram wa muy ree ñu far ko jàngal saar ya rab yay waar Yaxya na tomba
dootu am ci Sénégal noon yaa ko jàpp xar jëmmam jayaari gaal Yaxya na tomba dootu am ci Sénégal noon yaa ko jàpp xar jëmmam jayaari gaal muy bëgg a wax yàlla yabal Jibril ne ko bu nee dootu doon marsool soo xalamee maam sunu Ibrahima ba mu laataan xalilan ak Halima noonam yab génnee nañ ko muy bay feela ba yàlla ren loo ko Ismaayila ñu dellu taalal ko bën Namruusa def ko ca biir yàlla seral solom seetal ma yónneen bu ñu naayam xooba gumba naay at di palamtune dadaa si booy rangooñ dadaa si booy rangooñ gannaaw ma Yuusuf sanko ba fu mu jekki sa xoo yaa safa soo xalamee Yuusufa ak mbokkam ya dellu xalam nga somba ak tuumaam ya dootoo ragal ku dul ilaahi naasi doo yox yu xeeti ngir pexeb xannaasi nattu jullit day yokk ay maqaamaam mbaa muy sippi ñaaw te bisub xiyaam nattoo di kerkeraani liyaayi ku weddi laa ajal xayrul anbiyaa nattoo di kerkeraani liyaayi ku weddi laa ajal xayrul anbiyaa Muhammadu rasuulillaahi mas nañu ko génne mu def ban na jaraat ñu di ko sànni doj tanaa day jabaraat noonu yaa ko génnee Makka ngir bañ diine bis ni rabbi la dem Madina fanaan na cim xunti fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk muy daj fam nañu ko tabbal ko ci biiru sharwaan Muhammadu rasulillahi jox nañ ko tooke teew ko doy kéemaan keroog la yàlla wàcce saaru naasi ak falaxi mocce ko xayru naasi bisab keroog la yàlla daane kéefër yëkkati lislaam loola doy na tiitër bisab keroog la yàlla daane kéefër yëkkati lislaam loola doy na tiitër duniyaa xanaa du moo di sijnul mu'miniina wajjanatul kaafiriin ñi ñaar dun ma ne dogal ba am yàlla ko def te xam na di ay néew soo gërëmul gërëm la seetal saaba gannaaw yeneen ba wëree fu ko wax ku xamul baatin ba am na ci mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal am na ci mbir yoo xam ne def na ko misaal fa wajabal ibsaa ko amma sajara waaye danaa la fi mosal fi la dara fa wajabal ibsaa ko amma sajara waaye danaa la fi mosal fi la dara ndax ku xamul baatin mu dolli ko gwaan ku mën a rab ne seeti noorul absaar ginnaaw rasulullahi ak siddiixu lañu rendi Usmaan dellu jam Faaruq ginnaaw rasulillahi ak siddiixu lañu rendi Usmaan dellu jam Faaruq rey nañu ko sayyiduna Usmaan rey nañu ko tuumaal nañ ko jàpp Marwaan ma sooke mbir ya déglu leen yéen gaawaan gaw nañu kër ga arba'iina yawma wati satan lii doy na fecci war ma kenn mës la gis nañu rey Abdullahi dañ ko sala dog bopp ba wóor na laahi kenn mës la gis nañu rey Abdullahi dañ ko salab dog bopp ba wóor na laahi yawmal jamal toj nañu ko jub càmmooñ ba
bis ba ca des ñu toj bëtu nday joor ba Muhammadu ma Babakar Siddiqu rayin wa jar na waaju nekk yuuxu rey nañ ko wat ko sànni cim sarta taxan jafal ko boole kook ximaare Aliyu Haydara ma doon jàmbaar ja aboolu seyni wala san yaakaar bañam ya rey nañu ko ci réewi Kuufa ngir weddi yàlla gaaña rob ko foofa fu muy jullee fajal la ibnu Maljam fab jeesi ñëw bett ko daal di koy jam seetal nu Seynu yawma Ashura lañu ko rey ci réewi Karbala seetal nu Seynu yawma Ashura lañu ko rey ci réewi Karbala noon yaa ko rey Huseynu noon yaa ko rey booba gannaaw bu dee naa lamiñ wa naa sa yaxlamul lazina seetal na set noonam ya dañ ko tooke mu dal di faatu soxna saa ko sooke ñoo tooke Saadix dellu tooke Baaxir ñoo tooke Seydul Abidina Taay sëtub Rasuulillaahi Muusaa Kaasim gënee fu ko am ngor ci doomi Haasim taal nañu néegam ca kaw ca Baxdaad tëj nañ koy at baal ba mel ne gra Yanqooba doomi waajuru naa Daawuda kookaaram nattu asal mooy waada fukki at ak juróom la am cig bël aw buru lay reere te mas la génn fukki at ak juróom la am cig bël aw buru lay reere te mas la génn seetal Anas baab imaam Maaliki dooma ma xàll ngir mi tax nuy saaliki seetal Anas baab imaam Maaliki dooma ma xàll ngir mi tax ñuy saaliki tëj nañ koy at ci kasom la faatoo mbër ma ko jullee wuutu foofa feet xanaa xamoo Hilaaj Yuusuf ay mbër dóor nañ ko waxtu tàkkusaan junni yar mu tëë weddi gaaña far ko rendi sànni ca doj la taamoon day njëndi xanaa xamoo Jaafara doom Yaxya tëj nañu ko far ko rendi jéng Yaxya na Muntasir def mu tawakkil baay mu seefu ko gis rey ko doon ni gaaya kenn mas la gis nañu rey Abdul Qaahir kenn mas la gis nañu rey Abdul Qaahir ak Murtada ak Mustahin ak Nasir kenn mas la gis nañu rey Abdul Qaahir ak Murtada ak Mustahin ak Nasir dañ leen a tëj daaj pont boolem cëree togg beteex sotti ca boolem gëj Abbas borom daara joon ca Misra tëj nañ koy at far ko rey ca Misra borom daara joon ca Fakkaani tëj nañ ko far ko rey di toj Bunyaan xanaa xamoo Mansuur Sayfudiin moom la ñu génne woon mu dem ba Siin seetal ma kañ dàqe tere wi sori bu jóge Misra yi daw ba Iskandariya ñu jot ko far ko jàpp tëj ko foofa te waxtu moo defoon xalifa dem xulafaa wuy doone Rasuulullaahi ñoom la ñu def nii kenn wërta woon dem xulafaa wuy doone Rasuulu ñoom la ñu def nii ñoom la ñu def nii kenn wërta woon ku weddi seetal Ahmadul Makiyu bam laata doon Ahmadul Makiyu ku
ku weddi seetal ahmadul makiyu bam laa toddonu ahmadul makiyu noonam ya génne nañ ko déggi Mbàkke ba sandar ma sankona sëriñ bi ndar ngay jaar mu jaari ndar bëgg mel nag daar ñu dal di koy jallax muy Dakar soo xalamee yaari guddi Dakaaru ba dégg wax ja mbar ma wax waaw isa zakartu salikal mabita wa dalikal amira wa sumota طارت إلى الجيار بالألبان نفسي ولكن طبعا للمان نون ياكو جني فافا يوبو قلوان مسخ جروب ناري أتب تيب الوان دمنا كناكي بدم ما يومبا تمسلا يخي بدل سي توبا ورم توبا دمنا كناكي بدم ما يومبا تمسلا يخي بدل سي توبا kasok fetal ma karas ba jaasi su dee Sëriñ Tuuba jooy ci naasi mu ñëw ñu fab kàcce ga boole mbaaxaan ci kawi tuuma lépp def ay caaxaan ngal doole Bamba du moroomum kàccoor gaaxi tukkal kenn du ko perngal boccoor yen ba neenoon xutbu ya ak labdaal ya te attanun ko moo ko fam raw gaaya borom Tuuba yéen ba neenoon xutbu ya ak labdaal ya te attanun ko moo ko fam raw gaaya dëngañ di wéy te tawatul balaaya suratul lawaani laam ci laaya sëriñ si na xis lañu Bambay kaamil mbër yépp suq lañu Bambay kaabal sëriñ si naaxis lañu Bambay kaamil mbër yépp suq lañu Bambay kaabal sëriñ si naaxis lañu Bambay kaamil mbër yépp suq lañu Bambay kaabal man sakka fi zaalika faluy jarribi wa man yu jarribi baa bi taxarrubi xandeer akum dërëm akum diinaar ñooyam fa ndaam te du may day neeru Bamba kumal moo di doon rasulillahi moo ñeme mooy kenn ku wecc mbooloo Sëriñ Bamba kumal moo di doon rasulu moo ñeme Sëriñ Bamba yaa ñeme yaay kenn ku wecc mbooloo waqila rubba rajulin ka alfin wa rubba alfin xiimatan kawfin muhammadun fardun yaxoofu taslim wa faaxa jamaan wal hadaaya muxnim sëriñ bi ceeb soo ko xiyaas wees ko te moom place boo ko wutal mu fees ko sëriñ bi ceeb soo ko xiyaas mu yees ko te moom place boo ko wutal mu fees ko sëriñ bi ceeb soo ko xiyaas mu yees ko te moom place boo ko wutal mu fees ko adduna yaa ka mën a war xamoo lu baax xamoo waloor xamoo lu baax xamoo waloor lu fi taxaw danga ko war saw melokaan amul solo ku di murid jooy lema sunu sang bi dem na buna bun gisate Sëriñ Saaliw yawmal xiyaam la deyoo xamal bun gisate Sëriñ Saaliw yawmal xiyaam la deyoo xamal jooy naa ko Sëriñ Saaliw jooy naa ko jooy xol yu foor man ñàkk naa rusu foor
jant la woon moo tax mu muur leeru bi diin yi ñëw xamal sunu cër yi weet na sunu xol yi weet na daara yi weet na sunu kër yi weet na yëgal ne tey jii fépp weet ku ni wettale ci amatul sunu cër yi weet na sunu xol yi weet na daara yi weet na kër yi weet na yëgal ne tey jii fépp weet ku ni wettale ci amatul naalam yi tax na nun nu gëm yàggam fii ak wérug cërëm sëriñ Saaliw ba mu tàmbalee nu gën a gëm nu daldi dem te gëgul sa dem gi daaray fi nun sëriñ Saaliw Mbàkke demam gi daaray fi nun ma wax li tax mu rëy fi nun noo bëggoon mu sax fi nun nu am ngërëm tàmmalal su ko defee nu am i doom yi këti leen di fi moom defari baay defari doom leen ma betoot a ngi yàggul sëriñ Saaliw donga yi tey ji ñàkk nañ sëriñ Saaliw mag ñi kasaaka ñàkk nañ donga yi tey ji ñàkk nañ sëriñ Saaliw mag ñi kasaaka ñàkk nañ fu ñuy jëlee ti sëriñ Saaliw waaja daa fa bi ga nekk tam tamal ëttam ba day jooy sëriñ Saaliw xayam ga day jooy sëriñ Saaliw ku nit ku baax jooy sëriñ Saaliw jàpp ndalay jooy jurul yaay jooy laa jal ni jooy seen waaja dem yéen gaa yi xabaat lekk leen tanaan seen kilifa daam sëriñ Saaliw bég na dongoom yalwaan daa nara caaxaan daaraam ya noo daan seen ñam ya neex na dongoom yalwaan daa nara caaxaan daaraam ya noo daan seen ñam ya neex na maam Samba Jaara Mbay neen Cheikh Ibrahima Fall raw na ak maasam te defu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram Minam Fall Cheikh Ibrahima Fall raw na ak maasam te defu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram Minam Fall na suyoox wa ashaabu suyoox mahan Cheikh Ibra Fall ñooy say jaraaf yaa di chef yaaram Minam Fall siwal bakiinahum saadaatuna abadan nga xam ne doo ñoom du yow yaaram Minam Fall jamiu jiilika fi juudin wa fi karamin leewoo nañoo yow nga daan yaaram Minam Fall Cheikh Ibrahima Fall in xaala dayfun salaamun inda baabika daab ma yaadi saafoonte ak moom Cheikh Minam Fall Cheikh Ibrahima Fall lakkal wilaayatu bayna naas zaahiratun sag walliyoo njëkk a feeñ yaaram Minam Fall Cheikh Ibrahima Fall lakkal wilaayatu bayna naas zaahiratun sag walliyoo njëkk a feeñ
يا ربنا أنفال شيخ إبراهيم فال لك الولاية بين الناس ظاهرة سقوى اليوم أنك فين يا ربنا أنفال لو يمنع شعراء كل الكرام مع الشيخ إبراهيم فال لو يمنع شعراء كل الكرام مع الشيخ إبراهيم فال موائل من يا مصف يا رمضان فال لو يمنع شعراء كل الكرام مع الشيخ إبراهيم فال موائل من يا مصف يا رمضان فال لا إله إلا الله شيخ إبراهيم فال برجال لا إله إلا الله لا إله إلا الله برجال لا إله إلا الله لا إله إلا الله شيخ إبراهيم فال أبو رجال بي لا إله إلا الله لا إله إلا الله شيخ إبراهيم فال أبو رجال لا إله إلا الله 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 شيخ إبراهيم فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله شيخ إبراهيم فال برجال لا إله إلا الله يا يوم خان جغفور شيخ إبراهيم فال يا تخبى خل بدو تفور يا تخ مسنية تنقور فبيتونك متيلاج بخد لا إله إلا الله شيخ إبراهيم فال لا إله إلا الله يا تخبى عبد الله خار تخو جيبون تدفع خار ويفلو بيلك دقار فال جغا يا أري بخد لا إله إلا الله شيخ إبراهيم فال لا إله إلا الله يا تخبى صغنا بند فال ak ganciré ki lalla faal gën doomi soxna yi fi taal dina jooy junni doxe la ilaha illallah aboori jaal nga la ilaha illallah xeew na baayam xëye Mbakke baari gaaw la gonte daaru jëm gànnaar roy na la baayam dig da woon ci réew mi buru koona moom du ma way man ni pendalu gën tubéy na jar naa raamal meeteel ga moo gën kaale ña raamal déglu maax la keroog ba Seexu Bamba gonte fa Ndar war pak ya ngir yonen ba neeni soo daan ilal bii daan ngir bëggaram wuy ngir ñeneen moonu talaata ga Seex Bamba dugg na gaal gunu naa banni fanaani Dagana talaata jaayi fanweeri fan ca weer wa duus yaa ko naa sëriñ bi tase ngaak tàngoor wa wax la gaaña sant woon jëm gànnaar ànd ak sëriñ Tuubaa te ñëppi gàmbaan njëkkal sëriñ Afia rakam moo jiitu sëriñ Mamar pendaay loxam ji woote sëriñ Masamba Xari Joob ak Cheikh Xari Joob ak Njoogu Njaay Mor Xari Ñang day toggu ceeb keroog la Cheikh Masise Ndongo dikk taxaw fi kanamu sëriñ Tuubaa nepp dongo ni ko sëriñ bi dama bëggoon nga def ma ni sa takk ndeer bi foo jëm nu ànd may leen salaire bi sëriñ bi naa ko dellu te ngeen nekk ma daarul ma naan te xam ne man léegi ma ñëw bismi rahmaan Masise la tafaloo bi xëy ni isnin fal irsu sartun fii xabdoo lisaani Masise Ndongo xanaa xamoo ni kuy topp samay ndigal di bal li may tere lu ma sori sori soriwul mooy ki jege ku dul topp ndigal du bal li may tere lu ma jege jege jegewul mooy ka sori Masise Ndongo xanaa xamoo ni ne ci sa bopp ak ne ci man ak ne fi man bokku nooy payin yéen mu ni di fi sa man ku ne ci boppam mu bàyyi la ak sa bopp duniyaa wa xuraa nga fa rek seet benn nga def lu baax ba dem dinaani wala nga def lu bon ba dem niiraani asana lahu min an-niiraani bi jaayi xayril xalqi fi ladnaani ku ne ci man ma ne ci moom tayor ko
àdduna ak alaaxira far defar ko sàmm ko ràmm ko ba xëy jofal ko jébbal ko njool Makka mu far dëkkoo ko ku ne fi man ngir ko man saayir ma jox la yooya sama baatin del si yàlla ni man kaana yuriidu la wax ca alxuraan laay def ma si seen tësëx ca moomaat la Cheikh ma si seen ndongo dem ba xabaat bay fa boole gawaan amul ca mbay ma lu dul benn dërëm mu xam ne yàlla ko dogal ca am mu fab dërëm ba yóbbu gànnaar yóbbu ko Sëriñ Tuuba mu dolli ko gwaar luy loola mooy keroog ba muy nuyoog Cheikh Bamba Cheikh Ibrahima Fall yónnee fa junni bis ba Sëriñ Asan Caam moo ko yóbbu gànnaar ci ndigal Cheikh Ibrahima Fall mooy jàmbaaru la ilaha illallah Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah sëriñ bi naa murid yi kaay leen seere ngir junni bi dërëm bi lay seere ngir borom dërëm bi yéene woon na junni te man Sëriñ Tuuba lu ma waay yéene mu ful koy junni neel masalul la si nin ci xooram yàlla ko wax mooy fay di ful ca noonam lim fi tuut ci buur ya Bamba jàppe daaru nasru ya ba ñëpp ñëw di tuufam di waaru mu ndikkali mbaaxaan ma moomoon yoonam Bamba ko jox Cheikh Ibra Fall yoon wa la ilaha illallah aboori jaal bi la ilaha illallah Bamba ko jox Cheikh Ibra Fall yoon wa mbaaxaan ndar la fekk Sëriñ Tuuba daal di jooy ba xaaju tuubal ko raamal koy maroo di réccu sëriñ bi naa ko mbaaxaan man waxoon naa la keroog fa néegi Jurbel ne la bàcci lu mën a maroo ndax man Sëriñ Tuuba ku ma merool mu ëllëgee dañuy juboo yow mbaaxaan nga naa ma du ma jubóog yow mukk ci duniyaa ma du mooy la muñ ngir fen ya tey jii kan mooy jubóog yow tey fii fi Ndar mbaaxaan naa ko yow Sëriñ Tuuba xanaa da nga xamul ne Firawna la taxoon mu lëpp sa baxarul xal soob mooy dafa tuubalul woon Musaa Kalim teew Mbàkke tuubal naa la raamal naa la jéggulu naa la réccu naa ko la ilaha illallah aboori jaal bi la ilaha illallah jéggulu naa la réccu naa ko sëriñ bi naa ko mbaaxaan kon jéggal naa la Abdul Xafoor la ko sëriñ bi tudde Abdul Xafoor la ko sëriñ ba tudde ngir xam ne mooy jégal li ko li habdin papa Abdoulaye xaar ma defoon rakkam ja dal di ko jox Cheikh Ibra Fall jëwriñ ja la ilaha illallah aboori jaal bi la ilaha illallah fab lal la faal ak Penda Faal ak gën siri jébbal leen Cheikh Ibra ki garmi a bari bar saalum ak bargeet bar jaago bar may xam na nu sëtu maam balay sama ca ngay la ilaha illallah Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah te yooya fan lañu folli noon bu mag ba riki garaatam ni mu mel ni pël ba wallahi la def baa doola delwaan dem ca doom janwaan di xaaraan këri maamoon mu jaay ko si di gaawaan ak naari góor ya lépp la fab di laa xaan rilwaar ak deer kambak lu góor doona laaji Cheikh Anta daana koor suba ngoon la ilaha illallah Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah noo ngi ñaan Fall ci sa mbaax ajoy jaam ñi fa joob Cheikh Ibrahima Fall noo ngi ñaan Cheikh Ibrahima Fall noo ngi ñaan Fall ci sa mbaax yal na ñaan yi nangoo yal na Sëñ Tuubaa nangu jàng Sëñ Tuubaa yal na fu lépp yal na sotti lépp ci sunu kaw yal na def lépp muy pajuk aajo ci nun ak képp koo xam ne yaa ngi dégg rajo bii ñuy waxee maa ngi dëkk gox bi maa ngi leen di siyaare bu baax ci bis bu tedd bii nga xam ne ni ma ko waxee léegi ca Thiès mooy yawmal Ashura di benn fanu atum jullit ñi maa ngi leen ci siyaar maa ngi leen ci ndokkeel nuyoo beeg siyaar bi nag ma jaar ko ci Sëriñ Basiiru Xulle mi nga xam ne moom la mbooloo mii di doxale suñu diggante at mu jot mu rafetal lépp jéggulu leen it bu baax a baax xaw a yeex a ñëw gi waaye defe naa waxoon naa ko sëñ Basiiru na ko xam naa bu dee dana àgg ay boori mi ak yooyu ndax sama maam ji jur sama waajur wu jigéen moom it lu mel nii lañ ko doon defal ca Thiès xam ne 9h ci guddi mi ngi ma fekk foofu nga xattar bi koo fa wuti waat Louga agsi rek dalaat ci njàng léeg-léeg yooyu dana def gàllankoor ci yaram wi dana def gàllankoor it ci kàddu gi waaye bu nu amee yéene rek Sëñ Tuubaa mën na noo fekk si
te bu ñu ñëwoon wax fi benn bayit ñaan yàlla mu nangu ko su ko nangoo doy na sëkk bu ëpp te loola xam naa ni xame ngeen kon ñi ma ko xamee kon nag maa ngi ñaan sëriñ bi mu nangul mu liggéey bi te boole ñu yuy barki Sëriñ Tuubaa xasaay ji ngi siyaare bu baax ñi ma àndal jóge Thiès di sëriñ Saalihu Guèye ak sama rakk jii di Mouhamadou Lamine Guèye ak sëriñ Bassirou siyaare sëriñ Abdou Karim Diop mi nga xam ne si ne moom it ñu ñuy dugg ci dëkk bi la ñuy woo ngir mën a fekke si liggéey bi ñoo ngi koy siyaare bu baax ñoo ngi leen di siyaare te di leen balu àq sëñ Mor ñoo ngi siyaare bu baax a baax ñoo ngi leen di balu àq yéen ñëpp rek sargal te nuyu bu baax a baax kuréel yi nga xam ne si ne ñoom lañ fekk ñuy wàccee njàng mi yàlla sëriñ bi nangu liggéey bi te bokk nu defal gërëmal xasaayit dara jëy Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf bal leen àq yàlla na ko yàgg àndante yàlla na ko yàgg teewe yàlla bu muy sunu mujjanteelu daje dara jëy Sëriñ Tuubaa te bu ñu fiy dajewaat kenn ku ci nekk rek mu biir la ne rek fii nga nekkoon ren jóge nga fa dem feneen ci yokk yàlla na ko Sëriñ Tuubaa def dara jëy xasaayit jërë ngeen jëf bal leen àq sëñ Bassirou. waaw kay jërëjëf sëriñ Ousseynou sant nañ bu baax comme ni nga ko daan taxawee rek nga ko taxawee yéene ji ak jëf ji ni nga ko daan defee dara soppiku si bu yokkul wàññikul ñu ngi la ciy sant bu baax a baax ak oyofal gi ak yaatal gi ñu yaatal sa bopp ba buñ la woowee sax doo ca teg lenn lu dul ban bis la loolu tamit ñu ngi koy seedeel mbooloo mi moom mi moo njëkk rafetal jëm ci ñun waaw ndax yeneen yàlla Yuusufa kat bi ko ay àndandoom di tàgg dañ ne ko inna naraka minal muhsinin gis nañ la ngay ab rafetalkat kon nit ñi moom liñ gis ci yow rek noonu lañ mën a seede wa ma shahidna illa bima alimna looloo tax it ñu nit ñu am ci yow cofeel ba at mu jot ñu mën ko ànd ak yow ñu ngi lay ñaanal kattan wér ak yokk ak jekku ndigal saa su ne di sant bu baax a baax mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi rawatina waa koñ bi nag ci ñoom lay njëkkee muy sunu yaay yi ak sunu baay yi ñoom wax dëgg yàlla am seeni ñaar téeméer ak seeni ñeent téeméer ak dëgg yàlla am jàpp nañ ci bu baax a baax ak sunuy mag nga xam ne dañ ñoo teete ci mbir mi ñemeloo ñu lan mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon ñun amuñu lay leen rek moo ñu war te bis bi moom ku ci teew ren jii xam nga ni am na ak yokkute gu wér a wér a wér te xam kenn ku ne xam na ne ren moo dàq daaw barki Sëriñ Tuubaa ren moo dàq daaw loolu moom ñëpp xam nañ ko muy ci lekk muy ci naan muy ci njàng ñëpp bëgg nañ sëñ Mor ñu ngi lay sant bu baax yow it sa taxawaay at ma jot noonu nga koy defee yow it doo fa nekk naan ñu jox leen ma léeg jox leen ma laa da ngay dikk rek tak ba ñu joxe 1000 francs sax nga jël sëñ Mor jërëjëf yàlla na Sëñ Tuubaa fay ñi ngi sant tamit sëñ Mbaye Sall mi nga xam ne moo doon taxaw kii bi def ko en direct ci Sen Mouna TV ku ko soxla rek vidéo yi incha allah boo fa duggee da nga ko fa fekk mu def ko mu leer lool ba noppi yomb lool jàppandi sëñ Baara ñu ngi lay siyaar bu baax yow moom yaa jagal bis bi xam naa ne li nga fi bàcc ci ay xasida moom xam naa ni moo jagal lépp sant nañ ñëpp waaw sant nañ ñëpp suñu yaay yeeg ñëpp ak suñu mbokk taalibe suñu rakk yeeg ñëpp bàyyiwuñ kenn képp ku ñu limul rek xamal ni ci yow lañ tàmbalee ventilateurs yi sax sant nañ leen